mbokk ñi ngi leen di nuyu di amaat mbégte lool di kàttan yéen ci xibaaru météo yi fi ñu tàmbalee comme démb ak barki démb yëpp mooy ci wàllu géej gi parce que géej gi kat am na ngelaw loo xam ne mi ngi fi ba tey ngelaw loo xam ne mën naa dépassé ñeent fukki kilomètres waxtu bu nekk loolu ci côte sénégalaise bi yëpp diggante Ziguinchor Ndakaaru ba côté Ndar loolu lépp ngelaw lu takku loolu mi ngi fi ba tey te loolu mi ngi commencé jeex suba ci samedi bi ci 6 heures du matin donc nañu bàyyi xel bu baax ci xibaaru météo yi bala ñuy dem géej wala ñu xaar sax ba loolu jàll ñuy soog a dem géej sax loolu moo gën ñu xool natal niir ci Afrique sowu jant nu muy demee niir yoo xam ne daanaka bëriwul asamaan su leer la ñu am comme fan yi yëpp ba nga xoolee côté Mauritanie rek moo am ay niir mais niir yi daanaka nëbbul jant bi côté tàngoor na mi ngi fi ba tey boo leen xoolee ngelaw yi nga xam day jógee ci Sahara bi ànd ak ngelaw lu tàng ak mbooyo mi ngi fi ba tey ci ak digg réew mi yëpp ba tax na tey jii ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay bi nu muy tëddee daanaka du seddaay sax ci yenn gox goxaan ni mais diggante Ndar moom na xaw a sedd tuuti na am fukki degré juróom-ñaar fukki degré juróom-ñeent ñu am ko diggante Mbour Thiès ba côté Ndakaaru ñaar fukki degré ñu am ko Louga ñaar fukki degré tam ñu am ko Ziguinchor bu ñu demee ba ci digg réew ñaar fukki degré ñaar fukki degré ñeent la ñu am diggante Kaolack Sédhiou ba côté Fatick bu ñu demee ba ci penku réew mi foofu na xaw a tàng tuuti ñaar fukki degré juróom-benn ñu am Tambacounda mais raw gàddu gi nañ ko am ca Kédougou ñaar fukki degré juróom-ñett ñaar fukki degré juróom-benn ñu am ko Matam ñaar fukki degré juróom ñu am ko fële ca Podor bu ñu demee ba ci maanaam samedi bi nu muy demee samedi bëccëg bi tàngoor bi nu muy demee Dakar mooy gën a feex comme ni ñu ko waxee na am ñaar fukki degré juróom foofu daanaka du dees weesu fanweeri degré parce que tàngaay bi sedd bi nga xam day jógee ci géej mooy upp Ndakaaru ba tey diggante Thiès ba Ndar tamit foofu na xaw a tane tuuti na am fanweeri degré juróom-ñaar fële ca Thiès fanweeri degré ñeent ñu am ko Ndar mais di ci des lépp ñeent fukki degré ak lu tegal la ñu amee ba nga xool digg réew bi yëpp na tàng lool lu mel ni Mbour na am ñeent fukki degré ñeent parce que Mbour fajar gi moo gënoon sedd mais guddi bëccëg bi na tàng lool maanaam différence bi entre bëccëg gi ak fajar gi na dem ci ñaar fukki degré ak lu tegal donc loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ñeent fukki degré ñaar ñu am ko Ziguinchor naka noonu Sédhiou ak Kolda ñeent fukki degré ñett ñu am ko Kaolack bu ñu demee ba ci digg réew mi Kaffrine na am ñeent fukki degré juróom tàngaar bu fës la noonu fële ca Linguère tam ñeent fukki degré juróom ñeent fukki degré juróom ñu am ko Matam ak Bakel bu ñu wàccee ci Tambacounda ñeent fukki degré ñett ñeent fukki degré ñaar ñu am ko Kédougou ak asamaan soo xam daanaka jant bi na fenk bu baax ci bëccëg bi yëpp donc mbokk yi ñu tënk rek fàttali maanaam ngelaw li nga xam mi ngi fi ngelaw loo xam ne takku na lool ci côte sénégalaise yëpp diggante Ndar ba Ndakaaru ba côté Casamance loolu mi ngi commencé jeex ëllëg ci fajar gi 6 heures du matin nañ ci bàyyi xel bu baax bala ñuy dem géej mbokk yi loolu lañu amoon leen ko jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam